dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News daanaka yéenekaay yépp jàkkaarloo bi amoon démb diggante premier ministre Ousmane Sonko ak député yi lañu xëyee Libération ne ca kanamu député yooya moom premier ministre Ousmane Sonko ca la xamle ne sàcc alalu réew mi jeex na fi tàkk mu ni it ñoom xalaatuñu mandat bii di ñëw waaye génération bii di ñëw la ñuy xalaat Ousmane Sonko yi te booba lépp yéenekaay ne fukki weer yi li nu fi def amul benn nguur bu ko fi def ci diir bu gàttee nii mu gudd mbaa mu gàtt nag Ousmane Sonko nee na lépp luy alalu réew mi lépp luy suuf mbaa bien immobilier bu nu sàcc danañu ko delloo askan wi askan woowa it Ousmane Sonko xibaar na leen lu neex ca Libération ndax nee na njëgu dund gi danañu ko wàññiwaat ñaareel bi yoon Abdou Karim Sall ne rapport Cour des comptes bi yëngal réew mi nag amul kenn ku ko jox gëdd ndax boobaleb rapport ñépp xam nañ ne Ousmane Sonko ko commandé waaye Sonko ba mu ko tontoo Libération ne foofa it yëngu na moom premier ministre nee na ko yow waroon ngaa rusa taxaw fii di wax ndax li nga jëlal askan wii nga taxaw di défendre tey nga ne askan woowaang la koy laaj delloo gokk ko bokk na ci 45 milliards armement yi ndax ba nu koy tëgg yaa nekkoon ministre de l'environnement waaye itam yeneen ak yeneen yoo xam ne duma ko tudd Thierno Alassane Sall moom fond politique yi la tudd ne Sonko yaa ni woon dafa araam yéene kaay ba ne Sonko tegaat na ko ci àndam ne ko mësuma wax ne dafa araam bàyyi leen di yàq ay waxi jàmbur Le Quotidien gën a jàpp tontu yooye Ousmane Sonko tontu Abdou Karim Sall ak Thierno Alassane Sall ne dal na ca kaw député ya sant Sall moom Ousmane Sonko jëm ci yorinu réew mi yorin woowa sax moom Ousmane Sonko ca yor bi naan danañu ko gën a ñoŋal ndax lépp luy sàcc njublang mbaa tëgg wëndeel moom jeex na fi mu ne rigueur ak transparence rek mooy daw ci réew mi ca booba lépp yéene kaay moom Ousmane Sonko ma ngay xamle ne ñoom état noppi nañu ngir déglu waxtaan dialogue jéem a am ay saafara waaye dialogue booba président Bassirou Diomaye Faye bëgg Le Public Quotidien nee na Sonko da koo court-circuité maanaam yàq na xaar dialogue ba ndax dal na démb ci kaw député yi di Thierno Alassane Sall ak Abdou Karim Sall journal bi ne te du moom képp nag ndax El Malick Ndiaye sax jàppale na ko ca songu ya lii Quotidien ne Sonko it songu na agence yi ak fonds yi ndax nee na yu bari ca ñoom danañu leen fi jële fi ak weeru juin bii ñu dëgmal Ousmane Sonko ne bépp agence boo xam ne la ngay def beneen a nga koy def dañ la fiy dindi ndax danañu leen boole def leen benn fonds yi itam lii Quotidien ne noonu la ko nar a defee Tribune moom la mu gën a jàpp ci li Ousmane Sonko def assemblée nationale démb mooy passe d'arme maanaam jokkalante kàddu yu ñagas digganteem ak opposition bi Les Échos ne Sonko kay da doon defulew boole ci menacé yéene kaay bi ne la mu yekk Abdou Karim Sall weñ wu ca dal dee scandale yi ci projet BRT ANIDA ANPEJ PUMA PUDC marché Ofor OLAC SONES ak yeneen sulli na ko fa journal bi ne gannaaw ba mu xamlee ne nag dana suul ay agence ak i fond ba noppi nee na itam car plan moom jeex na fi Abdou Mbow ne loola lépp nag kaay leen ma wax leen li ko waral mooy Ousmane Sonko amul saafara ci jafe-jafe askan wi moo tax mu soppi yëf ya def koy xuloog bu jëm yi ci wàllu politique ministre Ousmane Diagne moom boobaleb yéene kaay ne ubbi na yoonu médiation pénale maanaam waxtaan diggante justice ak ñi jël alalu réew mi xool naka la ñu koy indee Ousmane Sonko moom ay kàddu yu dëgg la indi assemblée nationale démb Walf Quotidien ne il était cash yéene kaay booba yeggeeñu li mu tontu ci mesure d'austérité teengal gi ñuy ji nguur gi ne ca la jëm Sonko ne loola du dëgg nekkuñu ci ay mesure d'austérité waaye nee na état mënta jox lu mu amut syndicat yi Thierno Alassane Sall ne li leer daal mooy agenda 2050 moom daa juddu rek faatu ab morne la moom Thierno Alassane Sall Walf Quotidien yeggeeñu tontu li ko Ousmane Sonko tontu ci fond politique yi mu ne ko yaa fi waxoon ne dafa araam Sonko ne ko mësuma koo wax dee leen déglu nit ñi moo gën ngeen tayal koo def toog di déglu lu ñu leen wax rek ngeen yóbbu Le Dakar waa ne Sonko wax na ba génn ci coowal fond politique yi li mu fi waxoon ndax yooyale foo tey ñoom dañu koo fas yéene te journal bi tuddee ko de la halalisation réew mi quotidien ne Sonko kay démb lu ko waaye waxal lijjanti na ko journal bi ne il était intraitable ku ko wax mu xuri la Le Soleil moom di nu yeggee lim tuddee les fortes annonces de Ousmane Sonko yëgle yu am solo yemu def démb assemblée nationale journal bi ne mi ngi jëm ci wàññi train de vie de l'état maanaam li nguur gi dundee ñu wàññi ko ba mu yegg ci lool yéene kaay bay faram fàcce diggante agence ak direction yi nu ne danañu ko boole fusionné ko ak yenn fonds yi waaye it njëgu dund gi mu ne danañu ko wàññiwaat waaye ca teral quotidien Yoro Dia mi doonoon ministre ci nguurug Macky Sall ma nga naan politique économique bu Ousmane Sonko la may fàttali mooy wayu waa Beatles je taximan jamono jooja lanu leen fa yegge li mu tuddee menace directe yu Ousmane Sonko ci Macky ki ñoñam muy ay kaddu yu mu yëkkati démb ca assemblée nationale di dànqaafu ñu ne woon ci nguur gi naan leen wax moom waru leen làqatu ngeen waroon a def waaye yaakaar ne dañuy bàyyi yëfi jàll moo tax ngeen di mbel-mbeli na leen leer ne nag ñépp la ñuy teg loxo képp ku jël alalu réew mi daa ko delloo
delloo yoon it la war sa digganteeg moom dana ko def. source aane Sonko kay lim def démb mooy une foudroyante DPG bis yéeni kaay bi ne déclaration de politique générale rek la defaat démb ba mu demee tontu ji laaju député yi ca diggante laaj ak tontu booba laas ne ay mesures correctives it suli na ko fa moom jiital gouvernement bi. enquête ne gouvernement bi nag lépp lu mu jël ni dogal assumé nay choix am ba noppi défendre ko moo xam lu jëm ci rapport Cour des comptes bi bor beeg fitna bi am ci làmb jeeg ci réew mi alalu réew mi ñu sàcc nag Sud Quotidien ne état li mu bëgg mooy jëlaat ko ba mu jeex tàkk benn 15 bañ caa manqué journal bi ne loola ña ngi ko xamle démb ca assemblée nationale gañ doon tontoo it ci ay laaj yu jëm ci situation socio-économique bu Sénégal. Sud Quotidien ne moom kay beneen grand oral la Ousmane Sonko defi ji woon ca kanamu député ya waaye le peuple quotidien moom daa gis ne cinéma amoon démb ca Palace Soweto yéene kaay booba dellu si ci jokkalante kàddu yi diggante Ousmane Sonko ak député yi ne mooy la gënoon a fës ca booba lépp jàkkaarloo. Adama Fall moom altine lay mujjee jàkkaarloo procureur ca tribune Alioune Tine di ñaawlu garde à vue gënu ko def ngir diffamation ne dañoo war a def rupture yi fi daan xew waratu fee xew. Seydi Gassama naan nañu soppi stratégie ci ñu ñuy toppee diffusion de fausses nouvelles maanaam wax lu dul dëgg. kaddu yi fi procureur ba woon Aliou Ndao yëkkati maître Al Amad Thiam nga ko cay indi li tontu naan ko dangaa fàtte principe yi nga doon défendre démb ab magistrat du def fu mu toog lu mu xam ci dossier wax ko. dossier Azer bi ñu àtte démb la Dakar waa ne parquet siège ba d'accord nu ca maanaam juge ba ak procureur ba. journal bi ne dogal bi ARCOP jëloon moom la ñu teggi démb ca cour suprême maanaam liggéey ba mën naa continuer waaye avocat général bi moom AEPOR Sénégal la àndal ndax nee na amu fi benn urgence amul it dara lu bees ca booba lépp dossier waaye AEPOR Sénégal n'a pas encore dit son dernier moom maanaam bàyyeegut le Dakar waa nekkoon xeex ba dafay wéy. président Bassirou Diomaye Faye moom ma ngay wéyal lancement projet yi teral quotidien ma nga woon Koungheul démb doon lancé Promoren journal booba ne njëgu projet boobaa nga toll ci fanweeri milliards ak juróom benn fanweeri junni xëyit yéene kaay ba nañu ngay seenu mu tukkee ca booba lépp projet. président Bassirou Diomaye Faye ci yoor bi naan projet révolutionnaire la projet boo xam ne nee na bokk na ci liy indi souveraineté alimentaire maanaam réew mi moom boppam ci wàllu dundu. journal booba yi dinu xamal ne Sénégal daje na ak ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn investisseur ministère des finances et du budget ko xamle SAMES waxtu woowa di xamle ci yéenekaay yu bari bokk ca L'As ak Le Public Quotidien ne ñaari fanu grève sàkkati nañu ko. journal bi ne àllarba bi ñu dëgmal ak alxamis booba lépp syndicat daa fas yéene lompoñal lépp luy hôpital ci Sénégal ñun ñu taxaw ca loola ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje altine inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carré Nature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carré Nature daal problème karaw jeex na ci mim réew. AGT News.